الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه ثنيا إذا عاملته وجدته مليا وإن عاهدته وجدته وفيا قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا ونظرة بعين رحمته تسير الكافر وليا الجنة لمن أطاعه ولو عبدا حبشيا والنار لمن عصاه ولو شريفا قرشيا والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن صاحب الختم والكتم المكنى بأبي العباس أعني به سيدي شيخ أحمد التيجاني شريف سقانا الله من بحره بأعزم الأواني ورضي الله عن فريد عصره وصيلتنا وملاذنا الحاج مالك بن عثمان وكل من انتمى إليه في بدايته ونهاية mbokki julli di gannaaw bu ñu sante yàlla di julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziyaara mboolem soppey sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi sunu sëriñ sunu kilifa muy sëriñ Babacar Mansour xalifa général de Tidiane ñaanal ko yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér waaye noonu lañ koy ñaanalee ay rakam ak mboolem njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick gannaaw loolu nag ñu ngi ziyaare mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi siifur seen télé bu am solo bi macha allahu taala tey nag ñu ñëw ci waxtaan lan mooy gàmmu waaye kan mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick avant ngay dugg ci gàmmu da ngay wax gannaaw yàlla ki waral ki tax ñuy gàmmu wala ki woote gàmmu ku mu doon muy maam Cheikh Seydi El Hadji Malick maam Cheikh Seydi El Hadji Malick moom ci boppam moo présenté boppam ndax ba mu jàkkaarloog sunu boroom nuyoo yu am solo yooyu ci xadara sunu boroom ba te mooy jàkkaarloog yàlla ne ko rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbiyallahu mu mel ni bunt bu mu doon fëgg la waaye bi ñu ubbee bunt bi ne ko yow mi taxaw ci bunt bi di fëgg yow kan la yow la kan bu ne woon man la bàyyu sëriñ Babacar xam nañ ko bu ne woon man la Cheikh Seydi El Hadji Malick xam nañ ko waaye Maodo dafa bàyyi yépp ne kiy fëgg du kenn ku dul abdun jaam la boo xam ne bu bàyyi xel sunu borom la subhanahu wa taala te la waxee sunu borom ne ko abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun yallaahu yallaahu kon kooku moom mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick di doomu maam Fawadu Wele woy juróom bu góor di maam Ousmane mu ñëw fi nag taxawal fi lim fi taxawal Sayyiduna Muhammad ni ko Sëriñ Babacar Abdou waxee ñépp ko bokk buñ ñee gàmmutim mboolem jullit yépp mën nañ di gàmmu waaye nag chance la ci maam Cheikh Seydi El Hadji Malick buñ nee gàmmu xel yépp daal di dem Tiwaawan loolu nag wax dëgg yàlla loolu la ko taalibeem ba njabootam gu baax ga waxoon muy sëriñ Haadi Touré abal habibi salilal qutbi usmana waxiidi asrika taabidan wa irfana mu ne ko yow mi nga xam ne yaay bàyyu Habib te mooy Mouhamadul Habib si waaye yow yaay doomu maamu Ousmane Dia yow mi nga xam ne de bi nga ñëwee fii yow Cheikh Seydi El Hadji Malick yaa fi fekk nit ñi ñenn ña nekk ci ay caaxaan yow Cheikh Seydi El Hadji Malick yàlla dimbali la nga taxawu ñooñu ba nekkoon ci caaxaan ñépp mujj di sàq mi naasiril xaq bil xaqi kon Cheikh Seydi El Hadji Malick moom moo fi woote guddik Sayyiduna Muhammad